koor gi daanaka yegsi na yal na borom bi subhaanahu wa taala may ñu fekkee ko jàmm ñu daal di ciy dugg ci bismillahi rahmaani rahim daal di ciy génn ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla nangul ñu ñëpp ñu feebar yal na yàlla may leen wér may leen tan allahumma shfi jami marda ya rab yal na yàlla may wér ñi feebar ñëpp ci àdduna bi yëpp képp ku ci feebar yal na ko yàlla may tan ba pare gindi ko teg ko ci yoonu siraatal mustaqim ñi gaañu ñi suñu mbokk ñu xam ak ñu xamul ñu ngi leen di ñaanal jullit ñëpp ñi gaañu yal na yàlla yërëm leen duggal leen aljanna mbokk yi ci yàlla koor gi nañ ci dugg waaye ak xol boo xamante ni xol buy dund la nit dina dund yaram bi di dund fekk xol bi daanaka deena yàgg na ci borom bi subhaanahu wa taala moo tax xasanul basri wax naan na nga xool sa xol vérifier sa xol est-ce que mu ngi dund ci ñetti mbir mu ne bu ci njëkk mooy inda salaa booy julli est-ce que sa xol mu ngi dund wala sa xol newu fa est-ce que yaram bi rek mooy rukon di sujjóot ba tax na booy julli soo bëggee sa xol di dund mooy na nga fexe jéem a góorgóorlu xam as tuut mooy jéem a góorgóorlu xam li ngay jàng booy jàng fatiha jéem a la fexe xam lu muy firi nga fexe même booy sooy julli ngay mel ni ku koy traduire ku koy firi booy jàng boo ne alhamdulillahi rabbil alamin nga sentir ni yaa ngi sant borom bi subhaanahu wa taala nga sentir ni yàlla moom mooy borom bindeef yi subhaanahu wa taala arrahmani rahim nga sentir yërmande borom bi subhaanahu wa taala mooy nga koy dund ci sa biir xol nee na nga ko xool booy julli nee na booy jàng alquran mooy bu làmmiñ bi rek di wax waaye fexeel xol bi di ko jàng xol bi di ko dund di ko sentir comme ni ñuy xam ñun ñëpp xam ni ñoo gëm borom bi subhaanahu wa taala mais est-ce que ñu ngi sentir moom mooy loolu est-ce que ñu ngi koy sentir nee na ñetteel bi na nga ko xool booy zikr sooy dafay azkar est-ce que sa xol mu ngi dund nee na boo ko gisul ci julli gisoo ko ci alquran gisoo ko ci zikr nee na boobaa na nga xam ni amatuloo xol waaye ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu may la xol yal na yàlla dundal suñuy xol yal na yàlla dundal ñu mbokk yi ndax bés penc lu fay am njariñ mooy illa man ata allaha bi qalbin salim mooy xol bi fekk dafa dund ci laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah yal na yàlla sàmmuñu yal na yàlla may ñu fekkee koor ak jàmm ñu dugg ceeg yéene bu sell nañu am yéene bu ñu yàlla mayee ñu dund fa lillahi alhamdu ñu woor ko ak jàmm waaye bu yàlla jëlee suñu bakkan avant koor gi suñu yéene selloon na yàlla fay ñu suñu yéene ndax innamal amal binniyat waaye ñi feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen tan ñi feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen wér képp ku am problème ak souci yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na yàlla subhaanahu wa taala def yërmandeem ci ñun yàlla na borom subhaanahu wa taala taxaw ñu sàmm ñu ba jumaa yi jàq yi macha allah ubbi ba ñu mën a delluwaat ci jumaa yi mu yombalal ñu tamit umra ak xaj yow mi damagul aj yow mi damagul umra xamal ni gis nga tey alal njariñul kon fexeel bu ubbee rek na nga dem gaaw ci li nga xamante ne moom mooy tiyaaba yooyu nga xam ni leer la ci sa biir bàmmeel waaye sa mooy yowmal qiyaama ci balance bi day rëy waaye mën na la gunge ba nga dugg aljanna yal na yàlla sàmm ji yal na yàlla sàmm leen fu ngeen mënta nekk yal na yàlla taxaw bépp mbokk boo xamante ni mu ngi biir wala mu ngi biti yal na ko yàlla taxaw ñi génn ak ñi génnul waaye yal na yàlla boole ci ay xaritam yal na yàlla may ñu mujj bu rafet may ñu leeruk bàmmeel dugal ñu aljanna ci yërmandeem moom mooy arrahman mooy arrahim